bismillahi rahmaani rahim qasidaak tagg borom tuuba radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi tëddal nelaw fa nelaw jaadoo ca ajjana ya wàccoo nga ak yàlla ak yonenti baak dono ya tëddal nelaw fa nelaw jaadoo ca ajjana ya wàccoo nga ak yàlla ak yonenti baak dono ya ngir wépp xur wu saxal ngëm yàlla yaa ko taxan ba takk saw say bawoo aslëf ca kaw tund ya sàmmonte nga ak xaqi wéetal yàlla yaa ko matal wéetoo nga say ngërëm ak yoolam yu am solo ya te xalli balwaaye déeful suubu yaa fa dañal sa maddi muñ te ma soo jàmbat fa way loru ya sa canti xol nga fi daa dékkuy balaa di gërëm fa xutba yee jàmbatey balwaa wéy ak nattu ya sabab ya bur yàlla làqoo nit ñi yiiru la yow njàccaar li yaa neexi gët yow lañ ñore rido ya moo tax ma jébbal la sabtum lagg topp ci yow yaa xam fa góor ñey tëlee yaa wommatan gumba ya jëflante nga ak yàlla ciy teggiin ba dib xaritam dib soppe dib jaam bu dul wor fawwu kullëre ya mboolem la ñuy wëllëranteeg yàlla yaa ko matal yaa wutu xayrul wara yaa jiitu walliyu ya yaa fenk nib jant leeral gox yi yaa na sa xal lëndëm yaru yey gëlëm yaa leeraloon jaww ya yaa bëgg yàlla ndaxam yow mii la yàlla jaral nga gën dem baari ngir man faata seg nattu ya te tam sudul yow dadaa musluy na toog di ko daw sa jom ji jommal na wuur yépp ak worom juddu ya lay mabbu montagne doj ci fitna mën la yëngal sa pas-pasum ngëm gu réy gii faalewul kano ya fetal yi ñuy fel di ful sëw fit ni gar gu jawal ay ndaama yaa ma sa jóg kàbbar ca seen biro ya ku yàlla màgg fi yow mbir yépp tuuti fi yow ku yàlla màgg fi yow doo faale ërtëye ya sa xol bi mooy ngangunaayug yàlla yaa ko dalal yaa dékku peeñuy jëfam yaag tur ya ak melo ya yaa rafetug des gannaaw sag jeex ci yàlla ba far womat nga yeggale mbooleem gaay yu jébbulu ya yow wute nga ak gaaya daa yàllaal mbindeef a ko wax di lépp lay lenn lay réeral ni way waru ya ña doon fétal teggi yonneen ñang ca xur ya di wër ba seeni cër faf di reerub gar ya ak bukki ya bàmbaay ka xam yàlla moo tax mës la teggi yoneen la def jaaru waayam wuute nag gone ya laajal ma lislaam ji ak ponkam ya lañ ko jaral ñoo tax mu daj lii mu daj sampaat na seen keno ya te mës la berndeel ganub ngëmmentu tëlte nelaw te mës la suunul ganub coonoom ca biir guddi ya du nekk nelaw xamul ab nooflaay du faale yaram wuy metti mbaa muy tawat cër yaa ngi laaj ji diya moo rey bakkan xonte ko guru xam ba nit ña di rey ay ruu di xontey bakkan ngir taari àddina ya ndagam ñi bokkoon ci duniyaa ay meloy jógandoo keroog bisub dekki buy jóg wéet fa ngir melo ya kenn dootu kàbbar ci kaw géej gii di julli ndaxam jiim koy waral gàcce reena dalli jóob njaga ya jullem ca géej ga su dee xar baax gu ñuy war a naw sàkkantuma la waral wàccam faseeg bato ya laajal atum jeesi Chine kooram gu jëkk gabon buy dog dafay rocci ay xob yéey ko ngir ndogu ya mën a xabaar nañ la ak tawteem ci taatu garab muy tegaley want ngir mbaar ndaw soreek fere ya bul weddi kan mañ ko tàbbal kàmb guy boya boy yéem naa ko lam tontu foo feeru xi walliyu ya laajal boroom xóotu giig wakkiirlu lum ca xalam ak ñëdd laam ndab lu kenn laalul gannaaw sang ya wa min karamatihi fil bahri aw batuhu lil barri xayyan saliman bay teral goro ya ku wéete say jëf beroog say jagle yàlla du wor gëmmul te kenn mënu ko tabbal ca tappale ya
la Bàmba jëf lañ ko fay moo tax mu jiitu ku dul sangam ba kenn dul xëccool ak njiit ca xadaratu ya li xëpp def mooy di diingat ay mbiram ak a wut kemam te xam ne amul am kem faway beru ya jox naa ko saa lépp man baas maa ngi sàkku mbégam kum bég ci yow doota seeg ay lor ba ajjana ya allahu salli ala almaahi ma door a taxaw bi aalihi wa sihaabil xurri ak duna ya subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin alhamdulillahi rabbil alamin